jàmm du am fu dëgg amul jàmm du am fu dëgg amul. dëggal goos bi fu muy génn ci wér ko père yaa ngi toog. ma ni booy xanaa xamoon ni ci weeru koor lañ nekk goos déglu ma dangaa dégg ma ni Pape Diouf sama jarbaat boobu def annonce ne dafay tëgg ci weeru koor déedéet. dangaa dégg Baye Ndama Ndiaye Assane Ndiaye ne dafa def annonce ne day tëgg déedéet. Wally Seck mii ngay waxi noppi ndax dangaa dégg mu def annonce ne fenn day tëgg ci weeru koor bi non non. non non. waaw mais booy kon góorgóorlu. mais en fait père man maa ngi góorgóorlu c'est juste man goney Wally laa damay yëngu. goney Wally oui c'est pas méchant. waaw booy ma ni loolu nekk goney Wally ba weeru koor jot xanaa nga war a nekk goney yàlla yee. yow yaay waaraate nii. d'accord yéemal doon goney yàlla yee booy weeru koor lañ nekk de. d'accord père ragal leen yàlla. bàyyi sa yi ngay def jéem a góorgóorlu ay doose. doose ci pile weeru koor lañ leen di sàqar mi si ngoom bi nii ci weeru koor bi. père jërëjëf ci conseil yow it nag père jéem a la fexe bokk ci ñi nga xam ni mooy magu yàlla yeey dégg nga adduna mu yaa ngi noonu avancé rek gauche neexul ba neexul day wax na dëgg de naa fexe doon nekk ci magi Wally yeey yàqul dara fecc moom yàqul ko xale bi ni muy way lii daal fay ko. waaye teel doon fayu gos yow teel doon fayu tu m'as surpris gos. père lii neexul ba neexul kenn mënul muñ gos bi. père lii nga def dara fay ko. lii ëpp na. yàqul koor nag boy kii dara. père. te lay soulagé. oui ma dara soulagé wul. fekk. xam nga nag père lan laa la bëgg a xamal lii nga def nii du sa cër de adduna bu wërgël képp ñu ngi lay xool. naanal ndox. naani ndox. waaw mais fekk foo ko mësee dégg ñu ne yàq na koor. foo ko mësee dégg. père li nga fi def nii teen ko fi loolu rek dog na koor. dog na koor kay. waaw yow yaa ngi noonu rek. léegi nag leen laa la bëgg a xamal ma nga yàlla yeey yow génn nga ci de. naanal ndox astaghfirullah. naa la booleeg Wally Seck mu jël ci clip bu bees bi. donc voyu sa gosse la donc voyu xul ba neexul de waaye Wally li muy woy la ci bi jaabi cas Wally yaay mu ne Wally Seck maag na gi cas mbay see ñëw foofu maaleykum salaam. sëñ bi na nga def. ñu ngi sant wér kay. sant wa. ñi ngi la. ñi ngi sant wa Cissé. ñi ngi. tuut jàmm rek kay. alhamdulilah. jàmm rek kay. sëñ bi de man wax dëgg yàlla. damaa ñëwoon rek doon bëgg ku ma dimbale rek te yàlla tax. ndax xam nga dañ ne jàng moom du wees. dëgg la rawatina ñun jigéen ñi. dëgg la war nañoo xam bu baax suñu wàllu diine. ma ñëwoon rek nga dimbale ma rek te yàlla tax li nga jot a xam. dëgg la nga jàppale ma ci. ndax man daal damaa bëggoon ku ma jàppale. ci sama farata julli. ak faratay jàpp. ak faratay sangu set. ndax jigéen ju nekk. te yor borom kër war ngaa xam na ni sangoos. dëgg la ndax nga mën a jaamu yàlla. ndax jaamu yàlla kat dafa war a ànd ak set. moo taxoon daal ma ñëw te xam nga rek dëkkandoo moom mooy mbokk. te da ngeen di ay dëkkandoo yu baax wax dëgg fa yàlla ñu bokk dëkk. ma ne woon nag balaa may dem ci kenn comme yéenay samay dëkkandoo. ma ñëw lu ngeen ci xam rek ngeen jàppale ma ci. surtout weeru koor yi ñu nekk. dëgg la dëkkandoo moom àq la. wallaahi. ndaxte Muhammadu Rasulullahi. sallallahu alayhi demoon dem ba ni dëkkandoo sax mën naa doon. wallaahi. jeexi dëkkandoo dafa fort. daa fort. jeexi waaye gis nga farat ak njàpp
ak nga ni ak faratay julli farat ak julli ak faratay sangu set surtout faratay sangu set bëggoon naa cee xam bu baax ndax loolu moom dafa war ndax balaa nit a jaamu yàlla moom foog nga set dëgg la waaye saar yooyu moom man saar yooyu dafa mu ne ci alxuraan dafa sori saar yooyu faratay saar bi sori na laaj nga lu sori jaay soxna si yaa baax tey foog ma seetaat ko foog ma seetaat saar woowu saaru faratay njàpp faratay julli faratay sangu set saar wu sori la loolu est-ce que maîtriser naa ko sax dimbale